asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daara yi ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk mi ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji di leen waxal jumaa mubaarak kon ni ñu ko yàgg ànd ak yéen rek ñaar ci tegtal yi ñuy faral di jàngat ci bisu àjjuma te li ci ëpp muy alquraanul karim waaye nag am na ci yooyu yoo xam ne léeg-léeg ay tegtal la yoo xam ne ay tegtalu mag ñi la nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala lépp loo xam ne am na njariñ wala lépp loo xam ne day faj rek man nga di ci moom la bàyyi ko moo xam garab yi la moo xam jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ndax lépp loo gis rek am na baatin am na njariñ danga cay xam la nga ca xam rek umpale la ci ëpp tey nag ñu indil leen tegtal boo xam ne xaj na mas nañ ko fee joxe waaye day tegtal bu ama am solo tey tamit bu jàppande ndax xam ngeen ne du ñëpp jàng alquran du ñëpp mën a bindit wala du ñëpp mën a bind yenn bind yu bari yi bu ko defee tegtal bii ma leen di jox nag tegtal la bu jàppane boo xam ne daanaka ñëpp ko mën a def ñaare muy xeeti neewi yoo xam ne benn ngelaw a koy def bari na ci lum ci mën a dindi budul lépp it bari na lum ci mën a dindi ak it xeeti mettit yoo xam ne ak xeeti catak ak bëtëg yu bare bari lu ci am solo la ñaare boo ko defee yow ci sa jëmmi bopp da ngay yëg sa yaram ni muy woyofe nga xam ne kon li nga def baax na lool tegtal bi nag yaakaar naa yi ngay wut te masoon naa ko fee joxe da ngay wut weñuk semiñ nag moom it lu man bari na lool ci wàllu faj ak ci wàllu kaaraange boo amee weñuk semiñ mooy weñ gi nga xam ne mooy gor yaakaar naa tubaab xaas la koy wax une xaas bu ko defee nga am weñ gi nga xam ne mooy gor rek baax na bu fekkee jëm weñ gi lépp nga am it bu boobaa weñ gi ci boppam nag moom mooy tege ci taal bi su ko defee nag nga wut loo xam ne mën na laa sang ci ndox maanaam nga duy ndox rek teg bu ko defee weñ googu nag ngay teg ci taal bi ba mu xonq curru su ko defee nga wut loo ko jàppe nag fay ko ci ndox mi mu fay nga wut ñetti doomi guro yu xonq def ci ndox mi takk ñetti puso yu bees yoo xam ne mësta ñëw mën naa nekk puso yu dijj nag nga tàbbal ci bu ko defee nga naan ci ba sa biir fees nga sangoo li des ñaari boo ko defee ci la ëpp li gën a bari da ngay yëg sa yaram ni muy woyofe da ngay mel ne luñ la yanoon lu yenn ko lu baree bare mën na ko dindi ci li nit ñi jàmbat bu ko defee nag pousse yi moom ak guro yi danga koy sànni guro yi kenn du ko lekk danga koy boole ak pousse yi nga sànni ko weñ gi nag moom bu la neexee mën nga ko denc bu benn yoonee nga jëfandikoo waat ko bu ko defee nag nii ma ko waxee yaakaar naa leer na amul dara luñ ci nëbbu te ku ko def nii ma la ko waxee incha allah da nga am loo yëg ci sa yaram kon mbokk yi loolu la leen indiloon ci ajuma ji doon leen ko ziyaara mbokk mi yow mi may topp nag ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal bokk na ci li koy yëkkati wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu